asalaamaaleykum beneen yoonati Senegambia online TV ñu ngi leen nuyu ku nekk sa tur ak sa sant yéen jamono ji nga xam ne yéen a ngi seetaan waxoon nañ leen ko indi lu bees tax muy lan Senegambia online TV ban programme lañ am muy wareefi jigéen si biir këram waxoon nañ leen ko indil nañ leen ko ngeen ànd see kan soxna Oulimata Diop maa ngi nuyu képp kuy seetaan si jamono lañ toll nii tey nag ñu ñëwoon si fan bi julo amoon fa nag jeeg boo xam ne moom lañ seet si woon si biir këram muy kan muy Ndeye Amy Mbaye Chéri Ibra Fall kooku dina daan di ñaareelu jëkkëram ñu ñëwoon nag seet si ko tey pour waxtaan ak moom laaj ko nu muy dundee ci biir këram Ndeye Amy nag nekkoon jeeg boo xam ne macha allah tubarfakala Njaay jeeg bu teey bu dal bu xam nu muy sëyee kon kooku jar naa seeti ñu waxtaan ak moom xam nu mu dundee ci biir këram. kon Ndeye Amy dañ ko naan asalaamaaleykum. maaleykum salaam soxna Ouli. waaw Ndeye Amy tey gars yi Senegambia online TV ñoo la ñëw seet si xool tey ni ngay dundee sa ndax danga doon jeeg boo xam ne macha allah tubarfakala Njaay toog nga sa kër yem nga sa kër kon tey bu ñuy taamu jeeg yi nga xam ne dañuy dund seen biir kër ci teey ak dal ñu boole la si ñëw tey seet si la pour waxtaan ak yow si programme yi Wareef jigéen si biir néegi sa yam. salaamaaleykum. waaleykum salaam. maa ngi nuyu ñëpp ku si nekk turam ak santam ci seen programme bi online. Senegambia online. maa ngi leen di gërëm. ku si nekk si turam ak santam. di leen jaajëfal si ñëw bi ngeen ñëw. dëgg la Ndeye Amy yow bi nga sëy fii ak léegi ñaata at la. bu ma sëy fii ak léegi mi ngi bëgg a yàgg tuuti rek yàgg na yàggut boor yi ay 10 years rek. macha allah Ndeye Amy dañ lay ñaanal ya nga toog ba dégg fi maam booy waaw Ndeye Amy xam nga sëy jamono ji dafa xaw a doy waar. sëy dafa xaw a yéeme jamono ji maam yi daan sëy ak léegi ñun xale yi dafa am différent bu baree bari te ku sëy fukki at ci néegi sëy war ngaa xam li ci biir sëy ndax maam yi bu njëkk ba ndeysaan bariwuñ bagage bariwuñ matériel mais sëy yu sincère lañ doon sëy yoo xam ne sëy yu dëggu lay doon. waaye fi ñu toll nii ñun xale li ñu yor ci ay bagages macha allah booy sëy lu nekk lañ lay yebee booy sëy lu nekk lañ lay jox te sëy yi lay guddatuñ fan te yow kay nga yàlla may na la sëy nga ba am fukki at si biir néegi sëy mbay mbas ñu di la laaj yow sa néegi sëy noo koy dundee. sama néegi sëy moom yàgg na yàggut te soo amee yaay ji sëy yow foo jaar defe naa di nga war a sëy ndax te soo jógee dëkk ak dëkk nga ñëw sëy si dina metti dina neex sëy kaane la ak sukkur tey soo duggee si néegi sëy muñ rek moo fa nekk lem bi yëpp 3 weer la su passé 3 weer moom lépp kaane la waaye nag doom buy dégg chaque jour muñal foog nga muñ diggante jëkkër ak jabar moom muñalante rek ak njëkk yi goro yi muñalante la sagalante déggoo mun a am su déggoo amee rek alhamdulilah te defe naa déggoo am na. kon loolu sant yàlla la Ndeye Amy sa digganteeg sa jëkkër si biir néeg ndax léegi-léegi nga am jàppal bàyyi léegi-léegi nga am xam nga ay problème situation yoo xam ne day xaw a métti waaye Ndeye Amy loolu noo koy dundee. muñ rek Ouli dañuy muñ rek ndax bañ ak làmmeñ mu mun a ànd. tey ñu màttante. bu subaa ñu àndaat du leen tax a tàggaloo. sëy moom noonu rek la dañuy muñalante rek. ndax ñun amuñu xel ni suñu weeni sëggee noonu lañ suñu xel yi sëggee moo tax góor ñi dañuy muñal sargal ñu
ndax jigéen moom pour nga denc ko rek problème la jigéen moom pour nga denc ko sa biir néeg mun a dëkk ak moom ay at problème dëgg la il faut góor ñi muñal jigéen ñi déggal seen jëkkër yi rek loolu rek la sëy moom macha allah neex na neexut waaye neex na daal neex na sant yàlla Ndeye Amy ñaati doom nga am ñaari doom laa am macha allah yéen a dund te barke mbaa yaa ngi waaj a ñetteel bi waaw incha allah baax na si lu bañ a yàgg kon gars yi seen émission la Wareef jigéen si biir néegi sëyam ngeen ànd ak ceeg soxna Oulimata Diop mu nekk Senegambia Online TV ñu dina ko defal saay su nekk alxames bu nekk ci heure bii nii di ngeen am soxna Oulimata Diop mu ànd ak yéen ci Wareef jigéen si biir néegi sëyam comme dégg ngeen li soxna Ndeye Amy Mbaye wax rek sëy neexul te dëgg la boo xoolee xam ne sëy neexul waaye ay muñ kese la kon dañuy ñaan yàlla góor ñi yàlla di boole yal na ñu mun a muñal saay su ne ñun jigéen ñi yàlla may ñu xoli muñ bañ mun a toog si bu ñu néegi sëy jigéen ñi nag bëggoon nañoo sëy waaye sëy dafa xaw a jafe waaye dañuy ñaan yàlla nag yal nañu yàlla may xoli muñ bañ mun a toog si suñu biir néegi sëy waaw kon soxna Ndeye Amy fi mu nekkal li ñuy def mooy affaire si mu ngi ñëw si cappaandaw gi xam naa léegi tey temps bi ñu may mu jeex léegi dañuy ñëw pour nga joxe sa tàggatoo waaye Ndeye Amy man li ma lay njëkka bala may laay bàyyi li ma lay laaj mooy bi ngay dugg sa néegi sëy yow Ndeye Amy bi ngay war a dugg sa biir néegi sëy ak bi nga ci duggee ba saa su yàlla tey sii ndax mos nga am li la gën a naqari sa àddina sa biir néegi sëy sama biir néegi sëy moom bu ma si duggee ak léegi ku nekk am di nga am lu la neex ak lu la naqari moo si dugg see léegi daal fu ma fàttali ko lu ma naqari man mii mooy keroog bi nga xamante ne am naa yaakaar pour uuf doom te uufuma masa bis boobu daal am naa choc am naa lu ma naqari maanaam danga ëmboon mu dëñ wala danga wasin mu dellu wala nu mu fa demee waaw dama wasin mu dellu masa kooku yal na la ko yàlla dencal àjjana amiin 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 waaw ba nga duggee sa biir néegi sëy ba jamono ji ñu toll nii lan nga gën a am li la gën a neex si sa kaw àddina ndax sëy moom neex ak naxari la comme que am nga lu la naxari di nga am lu la neex léegi li la neex loolu kan moo la ko teg sa jëkkër la wala say njëkke wala say goro wala say dëkkandoor wala kan la fi ma amee bànneex boo xamante ne moom laa fàttaliku si suma néegi sëy nii moom laa njëkk a am mooy ma dem liggéeyi ñëw ku ne xam ne jëkkër bëgg a sëy bëgg a liggéey dafa metti nga war a dem liggéeyi ñëw war a toppatoo sa jëkkër moo la toppatoo ñëw naa fekk ko lépp lu ma waroon def mu defal ma ko toog di ma xaar ma egsee kontaan naa sax ba ruus dama kontaan ba ruus parce que fi ma doon séntu sama bopp ak fi ma fekk sama bopp nekkul benn keroog moom dama kontaan trop waaye ruus naa tam waaw loolu xam nga gars yi dañ koy xaw a naan lu mel noonu su amee dañu naan waaw jëkkër ji da ko ragal da ko mais loolu comme maanaam man ni ma ko gisee mooy dimbalante la ndax néegi sëy du kenn moo koy def kër la dañ koy kër-këree jëkkër ji day demee nii jabar ji demee nii ngeen ñëw boole mu neex dem nga liggéey la nga liggéey yóbbuwoo ko fen si kër gi nga ko andi moom it toog na ci kër gi la ma defal noonu la nga waroon a def yow yaa ko waroon def waaye yaa ngi génn ci biti dem uti ji te si kër gi ngay indi mu defal la ko nga ñëw fekk ko fa sa xol sedd nga rus mais loolu dama ne foog na xañ na amul kersa xañ na dangaa bari kersa donc moo tax nga rus waaye ñu ngi lay ñaanal yàlla sa sëy bi ñaanal la fi yàlla taaj yàlla may la njaboot bu barkeel si barke Seydina Mouhamed Ndeye Amy kontaan nañ lool ndax seet si la bett la nii seet si la nga mun a waxtaan ak ñun kon Senegambia Online TV amuñ sa fay dañ lay delloo soñ ci ko saay su nekk kon gars yi nii rek lañ koy defee saay su ne Senegambia Online TV la ñoo ñëwoon seet seen soxna Ndeye Amy Mbaye Fall di séeri Ibra Fall fii ci Bijilo macha allah xale bu am jom bu am talañ ndax musóor bu jekk bii ma def nii macha allah moo fa jaar make-up bu rafet bii ma def nii moo fa jaar dina joxe téléphone ndombaam nag pour ku bëgg a def yu mel nii rek nga jokkoo ak moom macha allah xale bu am jom la yor na salon fii si Bijilo def yu baax a baax a baax day solol siit ak lépp lay def kon Ndeye Amy dañ koy ñaanal yal na jàmmam yàgg lool séeri Ibra Fall dañ la ñaanal yal na sa jàmm yàgg li nga bëgg yaa ko xam yaa ngi fa àgg si jaf sa barke Seydina Mouhamed kon lii la leen amaloon tey fii si bési alxames gi di Senegambia Online TV ñu lan la war a fi jigéen si néegi sëyam ngeen di ci ànd ak soxna Oulimata Diop jërë ngeen jëf jigéen bu bëgg am manoore ci sëy na génne
bés bu ne